أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñuy déglu ci ILAF TV mu ngi leen di nuyoo bi gën a sell di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu ngi ñaan yal nañu yàlla nangul sunu jotaay, yal na yàlla jéggal nu sunuy bàkkaar, saafara sunuy jàngoro, yal na yàlla faj aajo yi, yal na yàlla yërëm way dawi jullit yi, yal na yàlla boole sunuy xol ñu ànd nekk benn. ñuy am mbégte ñëw ak yéen ngir firi ci wolof xutba bi nga xamante ne moom la ñu defoon ajjuma bi passé tombeek le 20 juin 2025. ñu bëgg ko boole ak bayaan ba nga xamee ne moom la ñu defoon ca bés ba ngir jotal leen ko jaarale ko ci ILAF TV def ko ci làkku wolof. waxtaan wi nag lu ay di njàmbat ñu ngi ko duppee mawqiful muslimina min alxarbi daairati bayna iran wa israil, taxawaayu jullit yi ci xeex bi nga xamante ne mooy dox diggante Iran ak Israël. ñu tàmbali di sant yàlla mi nga xamante ne moo wàccee ci téere bu tedd bi alif lam mim gulibati ruumu fi adna al ard wa hum min baadi galabihim sayaglibuun fi bid'i sinin lillahi al amru min qablu wa min baad wa yawma idin yafrahu almuminuuna bi nasrillah yansuru man yashaa wa huwa al azizu rahim. yàlla di ñu nettali foofu xew-xew ba doxoon diggante romain yi ak persi yooyu ñooy maamu iranien yi nga xamante ne ñoom la ñu bëgg a waxtaane tey. perse yooyu nag ay yéefar lañu woon, daan jaamu ay xërëm, di jaamu safara, def ko seen yàlla. romain yi nekkoon ahlu kitaab, gëmoon yàlla, topp sayiduna isa, maanaam nekk ay masixiyin. ba ñu jaamaarloo perse yi daal di gañe romain yi. jullit yi mer lool keroog ndax romain yi naam bokkuñ diine waaye ay ahlu kitaab lañ. yàlla dafa yónni ci ñoom yonent ñu gëm ko, mu wàccee ci ñoom téere. majoos yële muy iranien yi doon jaamu ay xërëm, bi ñu gañee romain yi keroog yëfër yépp kontaan, tàmbale ci Quraysh ña weddi woon yonent bi keroog dañu bég. waaye yàlla wax ak yonent bi wàccee aaya yi naka gañe nañu leen de ñoom romain yi, waaye bu soobee yàlla fekk ay at yu néew fii bid'i sinina, loo xamee ne lu mu yàgg-yàgg du mat fukki at, bu soobee yàlla romain yi danañu duma persi yi. te ñaar ñooñu muy perse yi ak romain yi ci jamono boobu ñooy woon pays yi gën a am doole ci réew yi. ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ne xamal nañu nan lañu war a ànd nekk benn. mu ne mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim ka mathalil jasadil waxidi iza ishtaka minhu udwun tadaa lahu saa'irul jasadi bissahari wal humma. nee na jullit yi dañu war a mel ni ki benn jëmm, benn yaram
ci seen bëggante ci seen yërëmante war nañ mën a nekk benn comme benn yaram nga xam ne yaram cër bu ci am problème cër bu ciy metti cër bu ci feebar yeneen cër yëpp dutuñu am jàmm fekk cër booba la wéru yonent bi ne noonu la jullit yi war a mel bépp jullit bu am problème na mel ni jullit yëpp ñoo am problème fekk réglé ñu problème mu jullit boobu ñu ngi ñaan yàlla mu dolli xéewal ci saxaaba yi ñu ngi leen di màggal ñoom ñoo ña topp ci ñoom ak képp ku teg sa tànk fa ñu ko tegoon ñoom fii ba yowmal xiyaam ginnaaw loolu adduna bi yëpp ñu ngi seede ne ajjuma bële passé muy le 13 juin 2025 xeex bu metti jolli na diggante Iran ak Israël tàmbali xeex bi bette Iran rey ci moom ay kilifay soldaar rey ay boroomi xam-xam yu mag ci wàllu arme nucléaire waaye rey ay civil ay góor ak jigéen ay mag ak ndaw Iran nag xam ne mbajum kanam boroom a koy fayul boppam daldi jóg fayu mu metti lool ci Israël waaye ba tey ji xare bi dakkul li ci yéeme mooy kenn xamul xeex boobu kaña lay dakk ndax ay du yam ci boppu boroom loolu yépp nag mu ngi xew àdduna bi yépp di ko gis waaye ñépp am njàqare ci li xew njàqare boobu nag dara waralu ko lu dul ñiy woote ne ñoom ñëw jiite àdduna bi muy al umamul muttahida ñu di ko wax les nations unies muy majlisul amni ñu di ko wax conseil de sécurité muy munazamatu xuquqil insan ñu di ko wax les organisations des droits de l'homme ñooñu ak ñi mel ni ñoom ñépp li tax nit ñi jaaxle mooy ñoom dañu wëy di doxal seen doxalin bu ñaaw muy li ñuy wax alkaylu bi mikyalayn muy 2 poids 2 mesures yàlla nag xamaloon nañu ñan lañ ko séqal ñun mooy fa muy waxe ne walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum ne ay yonente bi xamal ni juif yi chrétiens yi nasaraan yi xamal ne duñu am ci yow satisfaction mukk lu dul da nga bàyyi sa yoon toppaleen waaye bu boobaa képp ku lay oo ci baneen yoon bu dul bi ma la teg qul inna hudallahi huwa alhuda mu nga wax ne njub gi nga xamante ne mooy njub ak yàlla gi mu ma jox loolu rekk mooy ak njub maanaam bu ko bàyyi mukk di topp kenn te boo seetloo réewu jullit yu bari nag ñu nga topp rek yahud yi topp nasaraan jox leen seen bopp ñu yoral leen seen sécurité yoral leen seen économie yoral leen lépp ñu foog ne ñoo ci nekk war nañ xoolaat seen bopp ci jamono boobu nag nga xam ne lépp jaxasoo na wax ji bari na ci biir jullit yi xalaat yi wuute ci ne ana lan mooy taxawaayu jullit ci xeex bi dox diggante Iran ak Israël loolu moo tax boroom xam-xamu Yoof dajale seen kàddu seen xalaat ngir joxe seen leeral ci ana lan mooy taxawaayu jullit ci xeex bi ñu bëgg ko tàmbale ci dégg nga de présenté ci lu tënku rek ñaari réew yi nga xamee ne ñoo séq xeex bi buñ paree ñu leeral ana lan mooy cosaanu réeroo gi ñu réeroo ñoom ñaari réew yi buñ paree ñu xool aussi objectif yi nga xamante ne
ki njëkk attaqué moom la fésal wane ne moo tax mu attaqué Iran bu ñu paree ci loolu nag ñu door a leeral ana lan moo ci war a nekk taxawaayu jullit bu dee Iran moom réew la ci réewu fa ñuy wax Acharqul Awsat muy Moyen-Orient réew la bu am taarix histoire am fa yàgg lool ay junniy at la civilisation yu bari jaar fa réew la boo xamee ne réew bu yaatu la ndax superficie bi yaatuwaayam toll na ni 1,648,195 kilomètres carrés muy ñaareelu réew bi gën a yaatu ci Moyen-Orient topp ci gannaaw Arabie Saoudite population toll na ci 85 millions muy ñaareelu réew bi ëpp ay nit ci réewu Moyen-Orient topp ci gannaaw Égypte 98% ay jullit lañ ci biir 98% yi entre 90 ba 95 ñoom la ñuy wax ay chiite nag mu ngi jóge ci baatu chia nag ci tënk mooy ñi nga xamante ne dañoo gëmoon ne Sayyiduna Ali karamallahu wajha moo war a uutu yonent bi ginnaaw bi mu fi jóge Sayyiduna Ali nag doom baayu yonent bi la ndax seen baay yi ñoo bokk yonent bi yar ko ba pare may ko doomam bu ñuy wax Fatima sët yi yonent bi am yépp muy shérif yi ci ñoom ñaar la ko yàlla jaarale lu mat 9% ci 98% yi wala boog ci jullit yi ñoom ay ahlu sunna wal jamaa lañ ay sunnit lañu sunnit yi nag ñoo ñi nga xamee ne dañu jàpp ne gannaaw alquran dañu war a sukkandiku ci sunna si yonent bi ay waxam ay jëfam ay doxalinam kuréel boobu nag ñoo ëpp ci jullit yi chiit yi wala chia yi benn parti la rek lañu si jullit yi waaye ñi ci ëpp nag ahlu sunna lañ wal jamaa Irak depuis 1978 yàlla dogal na mu am lu fa xew muy révolution islamique ci njiital al imaamu Khomeini yàlla na ko yàlla yërëm bu ñu ñëwee ci Israël moom dëkku juif la dëkk bu ndaw ci wàllu espace ndax weesuwul 20,770 kilomètres carrés boo ko méngalee ak Iran mat na ko 79 fois ñu samp ko nag ci suufas jàmbur muy suufu Palestine am ñu fa dëkkoon moom ko ba mu ñëwee mu commencé di leen bunduxatal di rey di dàq di leen exiler ñuy gàddaay muy jël seeni kër di jël seeni suuf ba tey jii la wàllu gën a aay booba ba léegi ñu ngi rey di duma palestinien te àdduna bi ba tey mënuñoo àtte dëgg ci seen diggante loolu yépp nag pays occidentaux yi nekk ci gannaaw Israël rawatina Amérique ak Angleterre Israël daal réew la boo xamee ne dañ ko créé muy réew bu bees tax ay atam boo ko xaymaa booba ak léegi 77 ans lay yem ana lan moo indi réeroo
diggante ñaari réew yi buñ ko bëggee xam dañuy dellu ci révolution islamique bi ñu waxoon léegi 1978 keroog la Iran déclaré ne moom du masa reconnaître Israël ndax ci tooñeel lañ ko samp daldi dagg ay relation diplomatique commerciale yépp digganteem ak Israël daldi wax ne palestiniens yi ñoo ko moom ñoom rekk ñoo am droit dogal ci seen destin depuis boobu ba léegi la ko Israël jàppe noon bi gën a rëy ci àdduna ba tax na ajjuma bële muy le 13 juin 2025 ci la Israël daldi attaqué Iran ne moom dafay défendre boppam te am na ci droit daldi koy song ne il faut mu détruire armes yi Iran am te buñ ko bàyyee mu am arme nucléaire te loolu daf koy menacer moom kon na ci jot ci teel xam nga loolu du waxu dara donc lu mu mën dana ko def ngir daaneel réew mi système bi waaye itam lu mu mën dana ko def ngir faagaagal armement bu Iran loolu moom la fesal ci li mu wax te kenn ku ne xam na ne lii tooñeel gu wér la xotti orma yu bépp loi bépp pacte bu ñu mas a signé bépp mesure bu ñu mas a jël ci diggante réew ak réew ngir ñu respectante sàmmante Israël daldi na koy xotti am ñu ànd ak moom rek ay réew yu mag nekk ci gannaaw ku mel ni Amérique Angleterre France ak yu demee noonu kon bu ñu jàngatee li xew dinañu gis ne ndeke xeex bi xeex la diggante ay jullit ak ay yéefar ñooy xeex te mën nañu wax ne sax xeex la diggante l'islam ak kéefar te Israël nag yàlla waxoon nañu naka la jàppi jullit yi la tajidanna ashadda annaasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku yàlla ne ñi gën a bañ way gëm yàlla yi ci nit ñi ñooy yahud yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi bokkaale yàlla loolu moo tax seen doxalin bu ñaaw bi duñu jaaxal Iran rek comme niñ ko waxee dëkku jullit la ndax képp koo xamee ne am nga tuuti màndute xool sa diggante ak sa borom waruloo am sikki sàkk ci ne Iran dafa nekk élément bu am solo ci biir ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy xeetu yonent bi muy ñi nga xamante ne ñoo gëm lislaam li ci am keñ mooy uute am na diggante sunnit yi ak chiit yi muy ahlu sunna wal jamaa ak ashia am na ñuy uute naam waaye uute yooyu yépp dafay dellu ci banxaasi lislaam waaye dàtt bi fondement bi cosaan li ñun ñépp ñoo ko bokk benn gis-gis ñoo bokk gëm fondement islam laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah loolu moo tax wuute yooyu ci bànqaas yi nag warul woon yàq benn yoon diggante jullit ak jullit ku ne war na jàpp sa moroom muy jullit surtout jamono bi nga xamee ne fii la nu gën a soxla principe boobu nga xam ne
dafay wax ne nanu liggéey ci li nga xamante ne jubboo nañu ci nañu ci ànd liggéey li nga xam ne wuute nañu ci ku ne jéggal ci sa morom maanaam ñu am tolérance al amalu maan fi ma ttafaqna alayhi wa inzaaru baadina al baad fi ma xtalafna fii te bu ñu delloo nag ci njàngale lislaam dañuy gis ne jullit bi moom amul fenn fu mu mën a jaar ludul ànd ak mbokku jullitam ci xeex bi te mooy Iran dimbale ko dooleel ko jàppale ko ngir jëfe waxu yàlla tabaraka wa taala innamal mu'minuuna ixwa innamal mu'minuuna ixwa jullit yi dong nag ñooy ay mbokk kon fa aslihu bayna axawaykum dee leen yéwénal ci seen diggante waaye itam ngir jëfe waxu yonent bi mu wax ne unsur axaaka zaliman aw mazluman dimbalil sa mbokk moo xam dafa tooñ wala ñu tooñ waaye itam ngir jëfe baneen waxam bu am solo mu ne al muslimu axul muslimi laa yuslimuhu wala yaxzulu jullitay mbokkam bu mu ko seetaan mukk bu mu ko bàyyi mukk ñeneen di ko noggatu wala itam bu mu ko gàccal saa yu soxlaa ndimbalam jullit noonu lay mel ci mbokku jullitam waaye itam jëfe mbooleem njàngale yi nga xamante ne lislaam jàngale na ko di woote ngir ñu ànd nekk benn lu ci mel ni ki waxu yàlla ba inna allaha yuhibbu allazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsus yàlla ne yàlla day soppana gaaña xam ne ñu ngay xeex ci yoonu yàlla ànd nekk benn mel ni ki tabax boo xamee ne birig ya dañoo ràbbaloo ba dëgër këng ñu ànd nekk benn te sax bu fekkonte ne dégg nañu te bàyyi xel aaya bi ñu ubbee alif laam miim gulibati ruumu fi adna al ard wa hum min baadi galabihim sayaglibuun ba aaya ba jeex suñ ko déggoon bàyyi ko xel gis ne ndeke jullit yi keroog la tax ñu bég mooy yàlla dimbali na waa ruum ñuy boroom téere yàlla wàcce ci ñoom évangile comme ni mu wàccee ci ñun alquran loolu rekk a taxoon ñu bég sa kon bu ñu déggoon wax boobu tey yi kon mën na noo woote sunu baat sa kaw ne su fekkee ne jullit yi démb kontaanoon nañ ca romain ya ba ñu duma perse ya te romain ya di ahlu kitaab yàlla wàccee ci ñoom téere jullit yi bu fekkee dañu kontaan sa loola tey la wàllu gën a aay tey lañu war a gën a mën a kontaan ci Iran bu duma Israël tey lañu war a gën a kontaan ci ñoom iranien yi ndax lan ndax ay jullit lañ comme jullit yépp dañoo gëm yàlla maanaam ponki gëm yàlla yépp daje na ci ñoom te mooy al imaanu billah gëm yàlla wa malaikatihi gëm nañ yonent gëm nañ malaaka yi wa kutubihi gëm nañ téere yàlla yi mu wàcce wa rusulihi gëm nañ yonent yàlla yi mu yonni wal yawmil aaxiri gëm nañ ne bés penc am na wal qadari gëm nañ ne dogalu yàlla lu am la bu neex beeg bu naqari te ñoom iranien yi noonu lañu gëmee ponki lislaam yépp ndax dañuy wax ashhadu an la ilaha illa allah di wax ashhadu anna muhammadan rasulullah di taxawal julli juróom
dañuy joxe azaka di oor weeru koor di aji mag ñooñu kañ buñ ko séqee Israël duma leen jullit yëpp war nañu bekk ba tax na ñu ngi oo jullit yëpp di xamle ne bu fekkonte ne sax mbir mi dañ ko xool ci côté humanité dong ci côté droit de l'homme dong bi nga xamante ne moom la ñuy woote fu nekk bu fekkonte ne loolu dëgg la ci ñun doyoon na ñëpp contre Israël ci comportement ci doxalinu njaay àll bi muy doxal ci Moyen-Orient boole ci arrogance boole ci soxo boole ci dëng jaay doole loolu yëpp war nañ ko bañ ñu ngi woo jullit yëpp te mat nañu nag lu ëpp milliard ci kaw suuf war nañu mën a ànd nekk benn jàkkaarloo kéefër weddi yàlla gi nga xamante ne moom la ñu bëgg forcer doomu aadama yi ci kaw suuf yàlla nee na innama yanhaakum allahu an allazina qaataluukum wa axrajuukum min diyaarikum wa daaharu ala ixraajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika hum alzalimun yàlla daal nee ne ñii nga xamante ne ñoom lay bañ ngeen jëflante ak ñoom di neexoo ak ñoom di nooy ci seen kanam dégg nga ñooñu ñooy ñan ñooy ñi nga xamante ne ñooy ñiy xeex ak yéen di reyante ak yéen di leen génne ci seen kër yi comme ni ko Israël di defee booba ba léegi ci digganteem ak Palestine génn nañu leen amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan kenn xamatul lu palestinien di niru ci kaw suuf àddina bi yépp di seetaan yàlla ne ñooñu di leen xeex di leen génne seen kër waaye di ko fésal di ko def ak arrogance di ko def ak jaay doole gu ñaaw ñooñu lay bañ ngeen méngoo ak ñoom jubboo ak ñoom déggoo ak ñoom neexoo ak ñoom képp kuy def loolu ak ñoom wa man yatawallahum fa ulaika ñoo ñële hum ñoom dong nag azzalimuuna ñooy way tooñ yi yal nañ ci yàlla musal allahu akbar wan nasru li iran allahu akbar wan nasru lil islam wal muslimin yal na yàlla dooleel iran yal na yàlla dooleel islam dooleel jullit yi yal na yàlla toroxal yéefar yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu